أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه إليك تبت توبة نصوحا واجعل لساني في الرضا فصيحا من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaar leen ndokkeel bu baax di ndokkeel ñëpp ci bés bu màgg bi nu jëm sunu mbokk sëriñ Mamor Touré di ko amal di ci fàttaliku seex si buñ ko waxee mooy kibaarul muridiin magi murid yi ni ñuy waxee kibaaru saxaaba boo ko déggee mooy ña jëkk ànd ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam sayiduna abubakar jiitu ca sayiduna omar sayiduna othman sayiduna ali ridwanullahi taala alayhim ñoom ñeent ñoo nga xam ne ñooy al xulafaa ur rashidun ba saxaaba yi jeex nag ñoom ñëpp gis nga sëñ bu mag bi lam waxoon ca muqaddamat rek loolu ñun ñëpp moom la ñuy war a bàyyi xel suñu digganteeg bés bi sëñ Mamor di amal muy lam waxoon ne ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahum fal matxu matxun mu xattau loo mën a wax ci yonante bi ak yonante bi li muy màgg-màgg boo ko taggee ba àggal te boo fàttee ñu àndoon ak moom sunu boroom taxawale ci ñoom li mu taxawal muy lislaam boo leen fàttee rek loo mën a defal yonante bi dana am lu des lu ñëwut loolu nag mooy moom rek la ñuy wax suñu diggante mag ñi kenn warul leen a fàtte waaye bis bi nag mu jagleel ca cër bu rëy kenn ci ñi nga xam ne magi murit yooyu yi ñoo leen meññ muy Serigne Cheikh Astou Fall moom Serigne Bachir moom Serigne Touba waaye Serigne Cheikh Astou Fall moom Soxna Astou Fall moom Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra kuy wax kibaarul muridin boo ko jëkkee doo ko mujje kon kenn ci meññati Cheikh si la ñuy waxtaane moom la ñuy jagleel bis bi suñu Mamor sàkkoon ñu defal ko ci ëpp tënk di Serigne Cheikh Astou Fall te nettali bi jëm ci moom ak mboolem murid yi la alquran waxoon rek laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab ba muy nettale yonante bi ña jiitu woon daf na ko nag ngir nga am loo ca mën a jële ak waar roy seeni melo Cheikh Astou Fall moom mu ni ma ko waxee sunu day mel ne sunu borom da ko cërale sëñ Bachiru mooy cërub sëñ Bachiru ci kër sëñ Touba gépp la koy misaal mooy am na ñum amaat gannaaw ñi mu am ak sëñ Bachiru ganeen njaboot ñu sant Jóob waaye ñooñu fa ñu nekk ca bàqe mooy kër ga ñu jagleel sëñ Bachiru ndax seen lépp dafa mujj kër sëñ Bachiru moo tax léppi soxna Astou Fall daal génnul sëriñ Bachiru soxna Astou Fall ci njaal beenoog marxala njaareem njaal beenoog état bu njaareem 1912 la sëñ Tuubaa ñëw njaareem jamono yooyu soriwul ak bi mu gënee àdduna Cheikh Ibra tudde ko mbokkam soxna Astou Diop dañuy wax ne ba mu demee ba xaw a dëgër Cheikh Ibra da ko daa digal julli moom ndax mel na ne kon mi ngi doon gendiko cër bi mu war a am kër sëñ Tuubaa gannaaw bi la ko jébbal ko sëñ Tuubaa sëñ bi jox ko aslëf ci alquran ab xaaj ci alquran ngir mu di ko jàng jël ko teg ko ci loxol kenn ci waa barsax yi ummahatul muridin ñu nekkoon ci biir kër sëñ bi ñu koy wax soxna Xari Penda Fall ngir mu yar ko jàngal ko soxna Xari Penda ku amoonub cër la ci kër sëriñ Tuubaa gannaaw bi nag lañ ko jox sëñ Bachiru ci ndigalul sëriñ bi mu féete woon Daaru Salaam Kayal
ñu wax ne ku mënoon a jaamu yàlla la ni ma ko waxee léegi Cheikh Ibra xeertaloon ko ci ndawam mu màggaale ko ñëw kër sëñ Touba xeertalaat ko ci kër sëñ Touba moom ku ne xam na ne kërug jaamu yàlla la mu jaam ma fonk loolu xasaayid yi di jàng xasida lu bari lu mel ne dañu wax ne jazbul qulub mawaahibu ak mawaahibu yooyu da ko daa ku ko miinoon la daana ko jàng ci kanamu ay sëtam te jazbul qulub ak mawaahibu naafi ak muqaddamaat sëñ bi waxoon na ci ñoom ne ñooy ñetti naari góoram yi nga xam ne ku leen war te wàccu leen danañ ko cëppeel aljanna jazbul qulub waxoon na ci ne ku dégg njàngum jazbu du dégg riirum sawara mawaahibu waxoon na ci ne buñ ko doon jàng bis bu ne junni yoon du tax mu sàpp yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam xasida yoo am solo yooyu Soxna Astou Fall am na ci sëtam koo xam ne fekke na ko daa toog ak moom nee na ma ku ko fonkoon la daana ko jàng ñuy dégg sëñ Bachiru daa ko soññ lool ci xidma moom doomu Cheikh Ibrahima yomb naa soññ ci xidma ndax ci lañ juddu li mbëri lamb yi faral di damoo naan man xaalisu lamb lañ ma ngénte ba doomi mbëri lamb yu mag yi buñ màggee di mbër yooyu la ñuy faral di wax xaalisu lamb lañ ma ngénte waaye defee naa doomi Cheikh Ibrahima itam nag xidma ci lañ ko ngénte ci lañ ko toqantal kon faaw rek ab ku yëngu ci xidma lay mën a doon bi nga ko joxee sëñ Bachiru am na fa ñaar kon sëñ Cheikh Astou Fall mi ñu cërale bis bi ak soxna Xadi rakkam soxna Xadi Astou Fall ñoom ñaar la fa am ñoom ñaar kon cëru nañ ci yoon wi lool ndax dafa mel ne sëriñ Cheikh Astou Fall ñi mbokkal sëñ Tuubaa ñëpp bokk ak ñoom Cheikh Ibrahima ñëpp moo ci am cër bii moo ci am cërub sëriñ Tuubaa jur baayam Cheikh Ibrahima jur ndayam am na ci kër Cheikh Ibrahima ñu satu ci kër sëñ Tuubaa ñu satu ci sëñ Tuubaa maanaam am na ci kër sëñ Tuubaa ñu satu ci kër Cheikh Ibrahima waaye nag buñ jegee fee ne it duñ jegee fee nii waaye sëñ Tuubaa jur sa baay Cheikh Ibrahima jur sa ndey moom sëñ Cheikh Astou Fall ak soxna di mi mu ko bokkal rek ñoo am tawfeex jooju soxna Xadi moom itam ko amoon solo la moom daanaka nday ñëpp la woon nday ñëpp Daarul Minam mbàkke yi fi nekkoon xam nañ ko soxna Xadi ndax daanaka moom këru ñëpp la woon rek xéewloog yaatu ga fa nekkoon ak lépp moom ñoom ku ne Daarul Minam xam nga loolu ku dëkk Daarul Minam xam nga loolu ci soxna Xadi sëñ Cheikh Astou Fall nag li ñuy tënk ci moom dañ koy jëlee rek ci li Cheikh Muntaqa rakam mii fii Serigne Touba tey xafidahu llahu wa raa lam tënk ci soxna sëñ Cheikh Astou Fall te da koo xamoon lool taqoog moom ba àggoon na ci ne ku dul yàlla gënuma koo xam loolu wax na ko kon lam seere kenn mënta indi ci sëñ Cheikh lu gën a kaweeti loola moo tax lool rek ci lay tënk fàttali ko booba da doon wax ci moom te mbokk moo mën a seere mbokkam mbokk day lu diis lu jafe wàccoog àqi mbokk moo tax ci jotaluk alxuraan balaaxa bi boo delloo ci alxuraan sunu borom bi muy lim ñi nga xam ne bu leen nit gisee ëllëg bis penc dana daw nëbbutu leen ngir defe na amal na leen àq te foofa àq moom nañ koy faye mooy jël ci tuyaabay kii rek fayee kee te tuyaaba la ñuy duggee aljanna moom la ñuy jéggee siraat moom la ñuy defee la nga fay soxla lépp te koo fa ameel àq moom doomu aadama amul dara faqir la te foofa kenn ku ne dafay soxla tuyaaba moo tax danañ àtte nit peesay jëfam ay xasanaatam wat jëf yu baaxam ba dugg aljanna dese ko am ko ñëw poñe ka ne ko xasoon nga ma wala jëwoon nga ma wala lekkoon nga sama alal ci lu dul sama tegu bakkan wala defoon nga ma li fa ay tooñ nañ koy àttee mooy tuyaabam yooyee ñu peese woon ba mu wat la ñuy sàkk rek di faye bu tuyaaba yëpp jeexee te àq yee jeexut ñu jël ca bàkkaari ñooña di ko yan moo tax sëñ Tuubaa ne fa saara xamluhu daluhan laa lahu mithlu fatilin ba'da naz'i ma lahu kooku day mujj yanam ba diis gan ndax la mu amoon ci lu baax jeex na ca lu bon ay bàkkaar kon nag fa mu jëm moom ku ne xam na ko waliyaadu billah sunu boroom nag ne bis booba àq yooyu dana tax da nga gis ku gis mbokkam ndaw tudd na ndey tudd baay tudd soxna tuddi doom waaye mbokk la jiital yawma yafirrul mar'u min axihi soog ne wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi
nit dana gis mbokkam daw soog na gis baayam ak ndeyam soxnaam ak doomam daw mbokk la jiital ndax ak mbokk rafetal ko dafa jafe moo tax wolof di lépp sax naan buñ ne diw baax na ñu ne ndax bokk yaa ko wax kon sëñ Muntaxa mii di mbokkam moom benn bàyyi nag te doomi bàyyi ku ne xam ne moo gën a diis lépp ku dellu ci Sayyidna Yuusuf ak doomi bàyyam ya te mu ab yonant ñoom ñuy doomi yonant da nga xam ne doomi bàyyi yombut a rafetal waaye seen diggante rafet na nee na fuñ mas a nekk rek ñoom ñaar la fay boole biñ tollee ci dal jàng wala jàng nee na fuñ mas a nekk sëñ Bachir ñoom ñaar lay boole yóbbu fa ñoom fay bokk ne nee na bi ñu waree samp kër rek lañ tàqali ko bi ñu waree samp kër ndax ni yoonu bindoo sëñ Bachir ni mu organisé këram kenn kon lay wutal barab dël la fa sancal la fa nga nekk fa ak sa waa kër nee na boobu rek nee na boobu yi ñu mel ne dañoo tàqalikoo nag samp kër ci la meññetum boole ga leen sëñ Bachiru daa boole tàmbalee feeñ nag meññet ma ci la tàmbalee feeñee nee na biñ demee ba doon mag dama ko bëggoon lool sëñ Muntaxa mooy wax nee na dama bëggoon sëñ Cheikh lool ñeewantu ko lool moom la ko waxee nee na moom it mu bëgg ma lool doyloo ma lool waaw nee na dama ko bëggoon lool ñeewantu ko lool moom sëñ Cheikh it mu bëgg ma lool doyloo ma lool loolu ànd bu rafet boobu sëñ Muntaxa àgg ci wax ne moo tax ak njabootam ñoo ma gën a ñor ci sama doomi bopp ngir bokk googu ma sequ nag moom ak kóllëre gi neen loolu la njabootu sëñ Cheikh Astou Fall ñoo ma gën a ñor ci sama njabootu bopp mu ne xam naa ci moom loo xam ne ku dul yàlla xamu ko loolu sëñ Muntaxa xam naa ci sëñ Cheikh loo xam ne ku dul yàlla xamu ko waaye li ma xam ci moom daal mooy ku baax la loolu la tënk ku baax la baax kenn weesuwu ko gis nga sunu borom ci alquranul karim wa muy lim yonante yi wa zakariya wa yaxye wa isa wa ilyaasa def ne kullum min as-saalihin ci ñu baax ña lañ bokk ñoom ñëpp kon baax kenn du ko romb ndax yonante lu mu rombut kenn du ko romb moo tax sëñ Muntaxa tënk ne ku baax la woon daal di ñëwaat ne ku fonkoon diini la ku yitti woo woon diinim la ku fonkoon diine la te yitti woo ko woon yitti woo woon lool diineem mu ne sëñ Seex nitug jàmm la woon sëñ Muntaxa may wax nitug jàmm la woon ku maandu la woon nee na ñi ko xamoon dañ daa wax ne sëñ Cheikh nitug neen la nitug neen mooy koo xam ne biir mooy biteem amul lan lu muy wane nëbb la nen sëñ Muntaxa loolu la seere ci sëñ Cheikh nee na sunu borom nag da koo dimbali ci boppam sunu borom da koo dimbalil boppam sunu borom nee na sëñ Muntaxa nee na sëñ Cheikh sunu borom da koo dimbalil boppam daanaka mënee su toon a xam lu mu bëgg ci àdduna mënee su ko woon a xam lu mu bëgg kenn mënu ko woon a xam nee na ku séddu woon ci sëñ Bachir la mu ne moom ku ci séddu woon la da ko nuru woon lool ba buy wax sax boo ko gisul da ngay defe ne sëñ Bachir roy wax sëñ Muntaxa noonu la ko waxee nee na boo déggee kàddaw muy wax te gisoo jëmb ji da ngay defe ne sëñ Bachir roy wax noonu la ko nuroo woon mu teg ca ne sëñ Bachiru nag ku bëggoon sëñ Seex lool la loolu la ca teg sëñ Bachiru sëñ Muntaxa nee na ku bëggoon sëñ Cheikh Astou Fall lool la woon nee na dañoo demoon ba jort ne sax sëñ Bachiru sëñ Cheikh dong la bëgg nee na loolu àggoon nañ foofu te xam ne mu ne sëñ Muntaxa teg ca ne xam naa ne li waral loolu mooy pas-pasam ci sëñ Touba rek pas-pas ñu wax diggante Cheikh Ibra ak sëñ Touba rek moo andi loolu ku ne xam na ne pas-pas boobu kóllëre googu kóllëre ak yàlla la sëñ Touba ak Cheikh Ibra seen kóllëre ak yàlla la boo demee ci Minanul Baaxil Xadim sëñ Bachiru nee na Cheikh Ibrahima nettali ne ma la ma jëkk fasanteeg sëriñ bii sëñ Touba bu mu ñëwee ci moom dama ne ko dara génnewu ma sama kër lu dul wuti sëriñ bu ma àggale ci yàlla maanaam ba muy génn xamut sax fu mu jëm waaye mi ngi wëri fu ko mën a àggale koo xam ne màndargay dëgg dana feeñ ci moom kéemtaane yàlla mu ne loolu laa fasanteeg moom nee na Cheikh Ibra ne ko teg ca ne ko àdduna nag dara yitteelu ma ci benn kawar sax soxluwu ma ko fi sama yitte yàlla la ak àllaaxira ndax na daray àdduna nee na soxluwu ko lu toll na benn kawar sax nee na Cheikh Ibra ne sëñ Tuubaa soxluwu ma ko ci àdduna ne ko sëriñ bii may wër nag bu ma amutoon ci moom lu dul fii la tëdd ba lii mooy bàmmeelam gisuma jëmmam wër naa ba sonn ci àdduna gisuma ko waaye melo yi may seet buñ ne moon amoon na waaye faatu na bàmmeelam a ngi nii nee na Cheikh Ibra ne sëñ Tuubaa
sama pëstéef bàmmeelam boobee danaa fa ne sama pëstéef danaa may la ma bëgg ci moom ma am ko loolu la fa santeeg sëñ Tuubaa yi nangul ko jaayante ko ne ko kon nag àdduna bu fi séentu dara bu fi séentu maanaam mooy wan ko ne dara rek bu ko fi soxla dara du kër du njaboot du lenn kon mag ñi yàlla leen taxoon a jóg ak seen këru ëllëg waaye dara yi àdduna taxu leen a jóg lii ñu am ci àdduna lépp la sëñ Abdoulaye waxoon rek ndab lu ñuy duy rek mu fees bay rogalaat ja rek mooy lii feeñ waaye la taxoon ñuy duy ndab la bis penc la jëm sëñ Bachirou wax na ko ci téere bi nee na sëñ Tuubaa nee na ko sama juróom-ñaari ati géej ga neenut sànkuwut neenut daj na fa loo xam ne nee na sànkuwut neenut nee na ko loolu dana feeñ nag yow ma tubla sarair nee na bis bi nga xam ne ci dañuy feeñal secret loolu dana feeñ waaye àdduna da du këru pay ne ko mbir ma àllaaxira la kon àdduna du këru pay nee na liggéeyub juróom-ñaari ati géej gi bis penc rek lay feeñ bis ba ñuy feeñal secret yi waaye àdduna du këru pay mbir ma àllaaxira la ne ko naxuma yàlla ci bi ma koy jaamu waaye yàlla it naxuma bi mu may fay loolu la wax kon lépp ëllëg la jëm kon nag jaayante kooku Cheikh Ibra jaayante woon ak sëñ Tuubaa ci bis boobu yàlla dong tax koo jóg di ñaar fukki fan ci Ramadan weer wi gën ci weer yi loolu moo sabab dikkug sëñ Cheikh Astou Fall dajeeb sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra moo sabab gane àdduna ak sëñ Cheikh Astou Fall ba loolu amutoon du am loolu pas-pas bu rëy boobu nag dafa mel ne sëñ Muntaxa nee na moo taxoon sëñ Bachirou mel ci moom ni mu mel ci moom am ci moom yaakaar loolu nag ñun ñii di njabootam ñëpp góor ak jigéen nañ fexe ba dëggal yaakaar jooju yaakaar ji sëñ Bachirou amoon ci sëñ Cheikh Astou Fall dafa mel na yaakaar ji jàppal ne daf caa def lam mënoon lépp moom dem bàyyi ko njaboot gi nag nañ fexe bay dëggal yaakaar jooju yaakaar ji nag lu baax rek la lu baax li ma waxoon rek salaax rek jéem a baax rek la sëñ Muntaxa tënk ci melo sëñ Cheikh Astou Fall ne ku dul yàlla gënoo ma koo xam waaye li ma xam ci moom mooy ku baax la mbaax googu rek mooy yaakaar ji ñun ñëpp nañ ca fas yéenee nag noo ñaan sunu boroom dimbali nu ci di sant sëñ Mamour bu baax di sant sëñ bi nga àndal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu